suñu xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte bu baax tey comme ni leen nga faral di defee rek ñu ngi émission waajal combat ñu ngi fee tey jii ci xiir Yoff dalal Ablaye Diop ñu war a bëri Lamfal production décembre 2023 mi ngi war a deen rek Pape Mbaye Thiès xam naa dañuy waaw Pape Mbaye Thiès xam naa dañuy bàyyi nga nuyu rek Ablaye Diop ñu ngi lay nuyu. salaam ñu ngi lay fay ziar ñu ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Seydina Mohamed di gërëm suñu ñaari waajur. di ñaanal suma yaay mu yàgg fi lool te wér. di ñaanal suma papa yàlla yërëm ko te jéggal ko xare ko àjjana fi daw si. di ziar waa Yoff gépp di bëggee waa Yoff gépp di bëggee suñu waa écrit gépp booy mag xale ndaw di bëggee suñu kos Abibu mu ngi sonn si ñun waaw di bëggee mbër yëpp boo limee rek da ngay jóom ñëpp ñoo far yaa ma gën a xam daal. bëgg nañoo xam kan mooy Ablaye Diop. waaw Ablaye Diop mooy Ablaye Diop benn boy la ne Yoff fi waaw te xaas ñëpp jaamu ne si làmba ji nag mooy loolu. bëggoon nañu xam ñaata combat nga bëreegum. am naa 9 combats. 9 combats ci arène bi. mais bëggoon nañu xam ban année tamit nga ndax jaar nga ci mbapat comme champion yi nga xam ne des fois ci mbapat la leen di njëkk a ràññee avant ñuy ñëw arène. non jaar naa si mbapat mais pas ay ndef la ñaaw yooyu. mais bëri naa mbapat lu bëree bëri kañ. waaw. ñaata combat nga bëri mbapat. non manuma ko compter. mbapat moom da ngay bëre rek. benn combat drapeau laa mës a bëre. yi si des yëpp mbapat la. sa premier combat arène man nga ko fàttaliku. ak kan nga dajaloon ndax da nga ciy am ndam wala da nga ciy am defet. waaw sama premier combat dama see am ndam. yaakaar la woon. waaw maa ngi fàtte turam sax dëgg la. xam nga bëre bi moom mooy loolu. waaw man moom bu ma jàllee rek jàll naa quoi. tey sa combat tey noo koy waajalee yàgg Pape Mbaye bu Thiès. Pape Mbaye bu Thiès moom li mu foog amul de. maam naa mu ngi naan ay kii mooy loolu mais yàlla baax na daal moom li mu wax rek ñu ngi ko siy xaar quoi bu soobee yàlla. bu taxawee ma fekk ko fa duma ko daan ko. jàpp nga ne combat bi day yombe noonu. non du yomb. du yomb de. bëgguma sa mu yomb. làmba ji dama ñëw pour wane preuve quoi. wan li ma mane gars yi xam ma bu baax xam maay kan. parce que instant xamaguñ ma quoi. dëgg la te làmba ji gisuma ko si ku ma si dàq bëre de. barki alxuraanu karim. loolu nga gis. si mais moom mu ngi ma teg benn nëxata nii mais mu ngi nax boppam de lu mu entraînement na ko xeeb. xam na ne monument bi lay dajal. fu mu dalee si kaw mu xam ne lépp dëgg la. barki innul abbas. ma fi yaabaa ngi nii sama ginnaaw. man bu ma ragalee rek. ndax ñeme nga arbitre bi sifflé ngeen xeex 5 minutes. ndax ñeme nga arbitre bi sifflé bàyyi leen ngeen xeex 5 minutes. bu bëggee ñu wala premier mi-temps bi ngeen xeex ko ba mu jeex ñu xool. bu bëggee ñu xeex 35 minutes. 35 minutes mais 35 minutes amu ci làmb ji. non arbitre yi yokkal ñu. non. kon daal yow. kon ni ma la gisee nii daal yow daal da ngaa pare si combat bi daal pour xeex. lépp nga ne maan xeex. bu bëggee ñu def ko kaksi wala ay ma wax yo wóolu nga sa bopp de. wóolu nga sa bopp trop de. ma ne wóolu nga sa bopp trop de. non ba wóolu sama bopp moom daf ma xamul daf ma jël te xamuma. est-ce que yow tamit xam nga ko. bu baax maa ngi seetaan ay làmbaam. moom tamit ni bëri kees lay bëreel. waaw ñun jën bu bees la ñuy lekk moom balaa muy lekk jën bi dina finaan 50 jours. mais ci côté jën boobu noonu loolu daal mu mbër. dama ne la. waaw sëñ bi. waaw ñun jën bu bees tak la ñuy lekk. te moom balaa muy lekk jën dañuy mbaali teer dugal ko si glacière mu mat 50 jours mu soog ko lekk. daal dafa mel ni instant bi da ngay jéem a napp sa adversaire. non napp ma ko sax. si yaa ngi koy napp kay. man ñii ne sama ginnaaw dafa bëri de moom dafa baax di wax rek man Yoff gépp añ sama ginnaaw Ngor Wakaam fukki penc yi ak ñaari ñu ngi sama ginnaaw moom dafa baax di wax rek naan Thiès man bu ma jógee Sénégal gépp ay jóg
ak fan si Mbackentu yëpp. yaa ma gën a xam Mbackentu moo xam naa ne moom ñëpp a koy bàyyi xel moom. voilà te sama fils la maa koy dugal si TikTok bi. dëgg la ñu ngi leen di seet ñu ngi leen di suivre chaque jour. waaw gis nga noonu la demee. te looy wax Lampal production bi nga xam ne moom moo taxawal sa combat bi. waaw lamb di ko bëggee rek di wax li mu bëgg si lambaam yàlla na ko yàlla defal quoi waaw. yàlla na am réussite totale quoi. loolu lañ koy ñaanal incha allah te dina ko am bu nekkee si man rek la. dina ko am lamba ja dinaa ñëw mobiliser wu incha allah Yoff gépp génn. waaw côté mobilisation boobu kay bëggoon nañ cee dugg tamit. pare nañ lépp. billaay wallaay taalaay. waa Thiès du leen may dara tamit de. mel nga xam ne gars yi pare nañ quoi. waa Thiès tamit du leen may dara de. non waa Thiès temps yi dañu commencé dugg Ndakaaru temps yi. yow kees dina ñëw Dakar tamit. yóbbu ndam loolu rafetul sax. loolu yenuwul maanaa de. te ñoom suba ñoo war a sëggaat fii tamit. ah suba waa Thiès ñoo fi war a sëgg tamit. ñoo war a sëgg Dakar. waaw loolu moom sama yoon new si mais man li ma amal importance mooy. maax Pape Mbaye quoi Pape Mbaye. waaw mais écurie Yoff kase. leneen yëpp sama yoon new si. non dama laa bëgg a xamal ne kon lamb ji nekkul Ndakaaru dong la nekk de. mais garaawul mais ñun Dakar lañ ne quoi ñun Dakar lañ ne. waaw waaw wàlliyaan bu fi ñëw da ngay xaar. waaw loolu nga gis da ngay xaar de. bu lamba jaa di nga xam ne kiin bokkul safin. te walas boo gis am na piré maa ngi la koy wax nag mais déggoo li may wax. loolu du dara si mbaal mu am njënde. barki innul abbas. dinaa ko def nii Jibril Gueye di def. oo bi si géej gi. ñu fakki li dem. Ablaye Diop xanaa daanu la dee. xanaa daanu la dee. deewuñu ma dara. parce que ni ngay waxee nii confiance bi dafa yëg bopp de. non dama gëm suma bopp rek gëm li ma entraîné moom dafa baax di wax rek man gëwuma dara booy laa entraîné gëm li ma entraîné. barki alxuraan pour moom man maa ko mag mais maguma ko man xale bu ndaw laa mu ngi wax nag naan paalaa mais garaawul kin bokkul safin. est-ce que jàpp ni yaa ko mag. waaw moom loolu la jàpp. waaw mais buñ jàppantee dina xam ne maguma ko. ala yaa waga bi ngay wax de bon kil yi. ak mbayaar yi. ñëpp a ngi si ginnaaw. bon kil yee mbayaar yi. ak waa ñaay bi. ñëpp a ngi si ginnaaw. bu ñu ragalee rek xam kase amul leneen. waaw doomi monument bi dafa war a dellu ngeen gaaw si li ngeen di def. yaa gën a. ni ma la dégg nii ngay wax daal da nga jàpp ne affaire yi dafa nar a yomb rek. waaye man dama bëgg lu yomb yow monument bi ngay waxal de kii di jékki saay rek toj kanamam mu ngi nii. Pape Mbaye dafa baax di wax rek. est-ce que ñi jàkkaarool moom nga wax ak moom message boo xam ne bu ko déggee xam ne yow mii pare nga ci combat bi. Pape Mbaye li ma lay wax mooy da nga ne lan nga ma bëgg a def ma ne la nga duma ma daan ma li ma la waxoon laa lay wax bu làmba ja ne arbitre mi ne prip te li ma la waxoon laa lay waxaat duma ma daan ma te da ngay bandi bandilu am jom maa la ëpp jom maa la gën a bandi maa la gën a doon dof maa la gën a dof fuuf bu arbitre bi ne prip nga xam ne kin bokkul safin te walas boo gis am na prime ñun jën bu bees la ñuy lekk yow jën bu final 50 jours ngay lekk. waaw. te daal da ngay wane daal tey moom ñu ngi ci biir Yoff. te looy wax autorité yi nekk Yoff ci combat bi ndax am nga ci jàppale tamit. dañ leen wax rek di leen oo bu baax ñu ñëw jàpp si làmb ji waaw. maa ngi woo waa APEXI ñu jàpp si monsieur le maire Baye Seydi mu jàpp si Ablaye Diouf Sarr Amadou Ba. di oo Talla Meng di oo Ousmane Diop doomi Mamadou Diop Tayrou Sarr Ali Nguy Ndiaye di oo madame Diop borom Rolal di oo Zimoy borom États-Unis ak seen rakk Les Ndiaye di oo Khalifa Ka di oo Mambay Niang Mambay Diawo Aïda Mar Yaken di oo borom Jël Diop équipe bu mag bi mu jàppasi bu baax di oo El Hadj Loum borom Total di oo Ami Top
di oo Assane Diène mu ngi siy jàpp bu baax Assane Diène borom fast food bi mu ngi siy jàpp bu baax di oo Maam Ngour Baye Ousmane borom France Sadio borom France Lamine Thiam mu ngi siy jàpp bu baax waaw ñu ngi koy oo bu baax si combat bi di oo waaw pëlier yëpp ñu jàpp si di leen wax làmba ji seen làmba la di oo Ngaalantu Duudu Jéey Cheikh Niass di oo Omar Naar di oo fan si këla Mbàkkentu bi yëpp di oo waaw bu ma limee rek juum di oo Iliman Sakho borom SMS Bikit mu jàpp si bu baax Iliman Sakho ñu ngi gis taxawaay bi waaw gën si jàpp rek man sa rakk laa di oo Mamour Zëm borom Maroc di oo Moussa Ndiaye ñëpp jàpp si Yoff gépp maa ngi oo Yoff gépp di oo Tongoor ba Laayeen Tongoor Ninaat Daagu Daan Nëngaañ Kurwa Ngapparu Mengen Laayeen Ouest Foire Nord Foire Sicap Katmandu Bokkuwaar maa ngi oo ñëpp di oo waa Misal di oo aéroport waa Apexi oo naa ñëpp na si ñëpp jàpp waa Ngor Wakaam waaw di leen wax seen doom Ablaye Diop waaw moo leen di oo si làmba ji ñëpp ñëw ñu jàpp waa ji daan ko incha allah di bëgge waa écurie bi yëpp aw ma seen fay aw ma si kenn xaar ma yàlla ñëm ñoo far kin bokk safin loolu laay dunda ni ma mel nii laa mel fépp di oo waa Teen Tubaab waa Mbuur di oo waa Daaru Baaxum ñu jàpp si bu combat bi bu baax waa Daaru Baaxum sama waa kër maam maa ngi leen di oo ñu jàpp si làmba ji Daaru Baaxum nañ jàpp si làmba ji bu baax waaw man gëw ma gàllaaj mais si la bokk quoi te làmba ji sa waay fi mu ko teg du foofu de moom si loolu la ko yaakaar na dem liggéeyi ba si gàllaaj la teg affaire yi te du loolu liggéey la manuma jàpp si dara bu tegee ne loolu la day sóob man dof laa gëwuma loolu barki Alxuraanu Karim gëm sa bopp sama bopp laa gëm amul leneen na dem nag entraîné ji bàyyi ay supporteram yi muy nax waaw xiir bi an Mbacké xiir bi caw kaka ma xool Mbacké noo koy def Pape Mbaye noo koy def dinañ ko gànde waay waxal fii dinañ ko gaañ moom buñ ko jàppee dina xam ne dinañ ko nekkoon si àll bi rëccu na ko yàgg na amul leneen ñuy def Espagne dañu wàññi Espagne ci combat bi ñu ngi lay bëggee tey noo leen waajee combat bi yéen supporters yi. waaw ñu ngi ziar di nuyu ñëpp di sant ñëpp bu baax a baax di wax ne mbër mi mu ngi waaj combat bu baax a baax dëgg la ndaw la biñ ko xamee ba léegi si entraînement lañ ko xamee li tax ñu gën kaa trop loolu si la bokk ndax dafa fonk entraînement am lépp lu mu mënti am entraînement moo ko may Pape Mbaye na daa foog ne moo man gan gi kii xale bu ndaw la mën naa bëre am na doole li bu foog amul loolu naka bàyyi xel bu baax a baax li bu foog amul ñun waaj nañ si lépp pare nañ tamit si lépp mobilisation bépp supporters yi convoyeur bi yëpp pare nañ jouru làmba ja kii mafia beeg yëpp lenn rek lañ sas gan gi arbitre bu ne péef na taxaw dox si kaw gan gi daan ko ñu dem ñibbi xalaatuñu leneen si moom loolu rek ka ñu yitteel si moom te am nañ yaakaar ne dañu ko defal. acca mbokku internet yi suufur ñu ngi leen di bëggee di leen ziar di leen safoo di leen ndamoo di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkku ci yéen di leen wax ne seen mbégte mooy sunu yitte ci la ñuy dox nee nañu leen ci làmb la ñuy dox làmb ñu ñor ndax ñun saa yoo ñu xëyee rek ñu ngi ci làmb ca dañ ne dañoo ànd ak xale ndax luy naaw a neex a sànni ca xale la day doog a dugg ci làmb lamp production woo ñu ci arène nationale le 2 décembre incha allah bu neexee yàlla ay ndaanaan la ci boole nag nee naa la ku bëgg a màndi làmb le 2 décembre ñëwal di nga ko sekk xale yu baax xale yu riche xale yu am jom xale boo xamante ne nii nag nee naa leen bi mu dugg see yàggul mais boo ko xoolee xam ne couleur mag la yor ndax ku Abdoulahat Ndiaye di sa mag ku Jéy Seen di sa mag ku Ibra Diouf di sa mag kon mandi nga làmba xale bee dugg si ci làmb ji nag indil ñu ñaari ndaanaan du ñu def dara rek lu dul bàyyi leen nag champion ngeen jàkkaarloog moom di tuubaat nag bu baax di jégalu mbër ziar. delloo ziar maam jaaram maa ngi lay bëggee bu wér di la jox sa wàccuwaay di gërëm seen télé bi seen waaw di leen ñaanal jàmm mu dem ba doon télé bu mag incha allah di bëggee gars yi fi teew yëpp écurie Yoff bi yëpp aw ma seen fay quoi gis naa jàppale bi boo limee rek da ngay juum ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaar. Ablaye nga jël combat bi ñëpp naan combat bi est-ce que
lan moo la dugal ci booy bi weex na de. combat bi ñëm naan est-ce que man de dama yaakaar ne Pambaay moom tamit dafa jël ku mu xamul tamit quoi. voilà umpale. ñoom maanaam ñii di wax loolu dañ maa umpale xamuñu ma. mais bu est-ce que umpale wu la ndax woo naa ko téléphone. non daf ma umpale xamuma. xamula yow déedéet. Pape Mbaye xamul. xamuma de. Pape Mbaye xamuma de. kon le deux daal ñu xam yow yaay kan. Pape Mbaye benn paa la ma jàppee. benn paa buy dox nii si mbedd. noonu la ma ko waxee ci vocal de. si xam naa loolu la foog mais mu ngi nax boppam buñ jàppantee buñ dajee stade mu simmeeku dina xam ne am na combat boo xam ne du ko yàqal kenn mu lekk ko barki Innul Abbas billaay wallaay. acca ba tey ñuy bégalante ak yéen ci làmb nee naa leen maam Cheikh a ñëwoon la dee diggante Yoff ak Thiès nag sori na lu ñu mën a xaar ci mobilisation bi ci xale bu ndaw bu tëggal làmb. mobilisation bi làmb dina kontaan parce que man ku ma xam ne damay mobiliser wu damay ñëw stade neexal ko ba mu neex bëre ba mu neex moom xamuma de barki Innul Abbas xamuma man Yoff gépp a topp sama ginnaaw boo gisee lii guddi na te ñëpp a ngi fi taxaw te ñii dem a ëpp ñii fi ne billaay wallaay na waaj xam na ne làmb yow sa xol na sedd xam na ne li nga bëgg si làmb ji bu nekkee si man la di nga ko am di nga am supporter yu doy di nga am mobilisation bu doy te jàmm rek la ñuy oote bu soobee yàlla ñu ñëw bëri ko si jàmm am victoire si jàmm feete ko si jàmm ñibbi si jàmm mais ñoom laa yërëm Thiès dafa sori moo. kon bu nee boo añ 9h ñëw. nañ teel a ñëw. ndax yow di nga duy stade bi. yaa gën a jege ba mu fees. moo nit ñuy lekk jën bu bees Pambaay balaa muy lekk jën day finaan 50 jours. waa tamit déggal li. ñun jën bu bees léegi dañuy dem mbaali gars yi ñooy dem ay Moussa Diène ay Somni dem mbaal ñëw jox ñu jën bu bees ñu lekk ko mais ñoom jën bi ñuy lekk day finaan def 50 jours si glacière bi balaa ñu koy lekk day xonq. moo man may booy dem da nga koy mayaale jën bu bees. bu bon bi laa koy jox bi mu tàmm bu 50 jours bi. acca ba léegi rek comme ni ma leen koy waxee nee naa leen lamp xale la dugg ci lamb di rakku Abdoulahat Ndiaye ku ñu Abdoulahat tey sa mag ngàcce ngalaama yow lamp xale yi sas nañ la xaw ma promoteur yi la sas ndax xale nga doon xale obse woo dara lu dul làmb comme ni ma leen koy faral di waxee ñun seen mbégte mooy sunu yite ci la ñuy dox ngeen ànd ci ak bégalante ak yéen rek moo ñu tax a jóg fu làmb nekk dañ leen koy jëlali fu mbër nekk dañ leen koy jëlali xeebuñu benn mbër ba léegi rek ñu ngi biir Yoff ndax nee naa leen lamp xale la taamul fenn fu dul Yoff ak Thiès lamp sa problème lan la ba nga booleel ñu Yoff Thiès après dinañ ci ñëw ndax suba incha allah dinañ la fekk seeraas nga leeral ñu code bi mbër tey bi nga jëlee combat bi ak léegi combat bi yàggul waajtaay bi foo ci toll. non combat bi ma ko jëlee yàgg na de combat bi maa ngi ko jël 4 mois 4 mois yooyu yëpp maa ngi entraîné moom bi mu may soog a jël nag moom sibul naka waar. dama ñëw def ay feem pour am combat def ay feem waaw mu jàppee ma benn pas ay feem la mais mbër mi dëgg ñëw na monument bi bu jour ba nga xam ne kin bokkul safin li ma lay wax laa lay waxaat de kin bokkul safin te walas boo gis am na pireem te benn ñaata ak saam ñaata bokkul Pambay ñi mu doon bëreel ak man dañ uute lu bëri barki arxuraan ñooñu maa leen ëpp doole fuuf maa leen gën a dof maa leen dàq bëre te ku gën a dof dàq bëre gën a neex xel yàlla na ko yàlla may ndam kii gën a sonn si combat bi yàlla na ko yàlla may ndam te kuy gaañ boppam Pambay bu jour ba boo dofloo ma gaañ suma boppa ñu soog a bëre ma war ne la dofoo moo gaañ sa bopp doo ko bëre barki arxuraan yooyu laa ko ne ko yaa gën a sadik maa ko gën a dof bi lay waxal de fu moo dafa baax rek mu dugg Souleymane sale yaa sama rakk ji la xamul Pambay demal nga entraîné ji damay bañ sax nga tooy signature bi nga ma gisee yaa ngi ñax mais garaawul yow dama sol yëre nga tiit bu ma simmee koo nga xam bëm
bëm Pape Mbaye am nga combat de. acca merci beaucoup ñuy jégluwaat ci retard bi ndax dañ naan lu jiw a jeexul jógu fa duñu bàyyi ñun ak yéen da ngay open presse wala da ngay point de presse. non dama bëgg open presse mercredi incha allah. ah yéen a bokk open presse de. garaawul moom day xaar ñun dinañ dëkk Dakar ñii di dem Thiès. yéen dem leen lekki jën bu finaan bi 50 jours kaay leen fii ma jox leen jën bu bees. fan ngay open presse ci fii ci Yoff. mooy open presse. Njëw lañ ko bëgg a def quoi place Njëw incha allah. rendez-vous kon mercredi incha allah na gaayam ñëw ñu waajal mercredi bi open presse ñu toj fépp. bëm bëm Pape Mbaye ma la dóoree di nga xam ne kin bokk safin ne acca mu ngi noonu pa lamb après ak avant mercredi la open presse am dinañu jëli jigéen ju mën góor muy Catalina borom drapeau bi di bawol gëm boppam ndax nee naa tey ku ñëw ci lamb rek am fierté gis drapeau Catalina soxol day sedd lamp nag dangaa dellu mbattu ca ndaala dangaa delloo mbatt ca ndaala ndax Catalina taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bu mag bi jigéen ju mën góor doomu Jurbel ji nga tuddee drapeau laal nga laalaake ndax dangaa laal bawol waaye dama ne Lamp Fall Babul Mouridina ngañ ma déggeen Demba Fall dama la ne dootoo ko defati sa bés waxuñu dara de nga dem teral ko bokk ci ñun muy Badou Mbaye doomu Tëngéej la monument de Tëngéej nga joxati ko lu rafet ne ko solal bul wax aha kay dañuy wax dangaa laal waxkat yi ca foog naa ne ku yëy yaxu gaynde wala yaxu bukki yëy nga yaxu yëykat ca Lamp dang ñoo tooñ ca dañuy fayu incha allah bébé maa ngi lay ji maa lay fay. mbaa yaa ngi ci jaam waaw. naka fi nga féete mu ngi nii rek. mu ngi neex waaw. combat bi noo koy waaje Pape Mbaye day xaar. balan dinañ ko fëgg. ba mu foo ne ñun. dañ mandi daal. déedéet kay kon fi mu toll jël ngeen décision pour dóor ko nii. ñun pare nañ. looy wax ni. des. léegi lii nga yor pour lan la. lii moom laa koy xaaral ba bés ba rek. nga def ko na. dina ko xam. déet man laa bëgg a xam damaa bëgg a xam wax ma noo ciy def. dina ko xam moom dina ko xam. en cote la. moom dina la ko wax. moom bu ko ñemee benn yoon ñaar dina la ko wax. nga ne moom bu ko ñemee. benn yoon dina la ko wax ñaari yoon bi. bu ko ñemee benn yoon wax ma ko ñaari yoon. waaw. waaye yow lii neexul kon yow mën naa laa xaar ci stade ba ci le 2. yow kañ boobu xaar ma rek yow. ma xaar la rek. waaw xaar ma rek. ma xaar la mbër mi xaar la. waaw. kon xiir gi mooy caw sa xiir wala. kii mooy xiiru mbër. xiiru mbër ca Thiès la jëm. te kii bu demee. bu ma ko sampee kenn du ko sañ a laal. looy wax ni. bu ko laal di nga ko liccu. réccu ba jëw fees. waxuma jëm ci sax mais di nga ko liccu. kon lii ngay wax nii du ay caaxaan de. bañ ñam ko. réccu ko ba ñam ko. waaw du ay caaxaan nii de. di nga ko réccu ba ñam ko. déggal lii mbaa duma ko ñam man. doo si bokk man kañ kii kay ñam xam na boppam. mais waa Thiès waaj leen xiir gaa ngi nii nee na di ngeen ko ñam man nag arrière naa ndax man xam ngeen ne xiir gi dama ko ragal la ma koo gis rek sama bët yi commencé xonq acca ñu jox leen rendez-vous. te nag liñ fekk du loolu de liñ teg ne affaire bi noonu la. non du noonu. nan la. sinon day yomb. torop day yomb. ci bëggoo mu yomb. day miti. jëy la. waaw. comme gaynde ga nekkoon ca àll ba. waaw golo gi mu doon xeexal ba gaañ ko. waaw. bëre bi noonu la mel. la ilaha illallah mais Souleymane lii lan la tamit voilà muus bi nekk la kii xam nga ko. muus bi nekk fii xam nga ko. xam nga ko. xam nga muus bi moom romb mu songa la. romb rek. romb mu songa la. romb rek. romb mu songa la. wax ma fan la nekk ma bañ saa romb. fii la ndinaat la nekk. ndinaat. waaw. Souleymane bu ñu ñibbi buñ fa jaar man ñuy songa. léegi loo ci wax. léegi loo wax ci muus. xam nga muus bi. xam nga muus bi ku romb mu songu la. kii nag du romb songu la kii romb bàyyi mu dal la romb bàyyi mu dal. rendez-vous baa ngi noonu ci arène nationale ak Lamp production. la ilaha illallah. romb mu dal la. Souleymane buy tuus nañ ko moyu ndax man bëgguma xiir gi dal ñu. presse bi wax naa leen lu leer xiir gi moytu leen ko. xiir gi na jëm Thiès mbaa mu ñibbi si waati Yoff muus mi nga ne ku romb rek mu song la waaye moom du. songu la tudd. mais kii romb dóor la tudd. romb rek dóor. waaw.
foofa toj aca looy tàggatoo maay woo ñëpp daal. yaa ngi woo ñëpp. waaw ku faral mbër mi rek na ñëw man. maay oo sama fan club yëpp. di oo borom SMS bigit. di ko sant di ko gërëm. moom tamit ku baax la. Iliman Sakho mu jàpp si combat bi bu baax. waaye daal ñu leen xaar ba le 2 décembre rek. inshallah affaire yëpp dina gën a yokk. yëpp dina gën a yokk. ay waa mbër kii kan. kii mooy Mbackentu borom TikTok bi. gis taj gis non def ci code loolu dafa fees maa ko bëgg may ma ko rek dafa fees Mbacké gis yóbbu leen ko tamit bu leen ko bàyyi mu seet waaw ba léegi rek ñuy bégalante di bége képp koo xam ne élément Serigne Saliou Mbacké nga dem xel comme jaaga ñu ngi lay bége ndax nee nañu tey Serigne Saliou a woote képp koy élément Serigne Saliou ñi mën a dem nañ pour bégal Serigne Saliou ci xel comme jaaga ñi mënul dem ñu ngi toog di sant ak a gërëm ñi nga xam ne ñoo fa nekk ci waaru Serigne Saliou kon man mam bu so baali ngeen di am foofu noonu élément Serigne Saliou Mbacké bi sul bu baaxee rek ñu dem ñu def ci code ba le 2 incha allah ci arène nationale maam Cheikh code dinañ ko daan may ko benn coof déggal le yabay tas la xam dañ koy daan may ko coof yabay tas livraison domicile. te ngeen livraison domicile 30 car lañ yor. loolu dafa fees mbër woo nga ñi nga war a woo ñëpp. oo naa ñëpp. acca kon cant ak ngërëm ñu joxe rendez-vous dig daje. Yoff waa non dañu retard bul ma mere sama doom yaay nga acca Gilles bu baaxee ñu dem.